nuyu kenn ku nekk si turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM ak www.jolofactu.com ni ñu ko baaxoo mbokk yi di ko ànd ak yéen ci seen émission pencum Jolof di ci dalal ñoo xam ne ñii doomu département bu Linguère lañ ngir ñuy waxtaan ak ñoom lépp loo xam ne jëm na ci tolluwaayu réew mi ñu ngi gërëm ñi ñuy déglu ci diaspora bi ñëpp ñoom itam di rafetlu waxtaan wi ak ñi ñuy déglu ci département bu Linguère bi yëpp tey mbokk yi ñu ngi wéyandi ñu ngi am mbégte bu baax nag dalal ci Birane Diop nag moom xam naa bu ma ne département bu Linguère il faut que ma ne docteur Birane Diop ngir gën ñi gën koo xam waaye infirmier d'état la responsable politique ci li nga xam ne moom mooy département bu Linguère ñu war a waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci tolluwaayam ak rawatina lu jëm ci wàllu politique kon Birane Diop ñu ngi lay nuyu am mbégte bu baax dalal la. jërëjëf Dame ñu ngi lay delloo fay di la sant bu baax ci sa teewaay di nuyu mbokki auditeurs yi ñuy déglu yëpp waa Jolof Actu waa diaspora ak mboolem sénégalais. Docteur Birane Diop infirmier d'état nga gaa ma xam naa docteur bi la gaañ yi gën a miin alors tey jii bu nit ñi bëggoon a xam ki nga xam ne kii mooy Birane Diop tey lan la ñuy wax ni ñu ko baaxoo di ko laaj kenn ku nekk ku ñu rek dalal ci penc bi. tey ku bëggoon a xam Birane Diop mooy ki nga xam ne mi ngi juddoo ci Daara Jolof ci quartier bu ñuy wax Ndiobène primaire Daara laa ko defee dem Saint-Louis def secondaire lycée Charles de Gaulle ci foofu laa admis école des infirmiers d'état dem def formation. bi ma génnee ñu affecté ma Casamance ma jógee Casamance ñëw Louga après nag ci laa jël décision ñibbi si Jolof gi ma dëkk toog fi nag liggéey ak samay bokk lu ma am bokkoo ko samay bokk. Birane Diop xëy na loolu danañ ko wax ñun ñi gis nañ ne ku social nga et puis ku jege doomu aadama gi ndax loolu moo tax nga tànn wàllum paj wala. wàllum paj moom dama ko mës a bëgg balaa ma koy nekk. yàlla xam na ni tey infirmier d'état gi ma nekk sax xeebu ma ko de waaye su ma sañoon fa docteur di gën a kowe tey fa lay toll du dara nag lu dul li ma ko bëgg ak li ko sama yaay junjoon sama wàjjur wu tedd ko yàlla na ko yàlla yërëm mu doon bëgg-bëggam. ñenn ñu may waxtaan nag ñoom sax dañuy jàpp ne xëy na Birane Diop nekkoon na élève boo xam ne bu xarañooñ la xaroon na mënoon a gën a yokk mais lu tax mu teel a arrêté dugg ci li nga xam ne moom mooy métier infirmier comme ni nga ko waxee. dëgg la Dame li nga wax dëgg la man wax dëgg yàlla am toll doon naa foo xam ne sax dama jàppoon ne dama amoon don ci wàllu njàng wax dëgg yàlla am waaye nag xëy na nit ku nekk rek ak fa mu war a yem bokk na ci ay waajur yi néewoon doole te ma yàkkamti woon leen a dimbale lool te yërëmoon leen aussi ci liñ doon daj ci man bi may jàng ma yàkkamti nag gaaw dimbale leen ndax boobu mën naa wax ne suñu kër kenn dong moo fa doon jàng muy man mii bi may am juróom-ñaari at la sama papa dëdd génn àdduna donc sama ñaari yaay yi sama marâtre bi ak sama yaay ki ma jur jël may ma wujjam mu yora ma mën naa wax ne kooku mooy sama yaay tey donc ñuy bokk dëkk ak sama ñaari mag yu góor ñu nekk fi kenn ki itam bi muy takk soxna ba samp kër benn doom la jot a am ci la moom itam wuy ji boroma donc mu des kenn loolu yëpp bokk na ci vraiment li ma poussé tax soxlaatuma woon daraati lu dul rek liggéey am loo xam ne ni danaa ci tedd dimbali ci samay bokk. lan moo dugal ci wàllu syndicalisme ci wàllu yëngatu nga ci. syndicalisme moom def naa ko ndax bala may politique sax mën naa wax ne syndicaliste laa woon li ko waraloon mooy corps bi ma bokk d'abord santé. bokk naa ci ñi nga xam ne bi ñuy créé le syndicat SUTSAS mën naa wax ne bokk naa ci membre fondateur yi bien que nekkuma woon capital maa ngi woon boobu Casamance la ma fekk bi ñu koy créé exemple bi may joxe sax tey maa ngi fàttali Mballo Dia Thiam mi nga xam tey moo nekk secrétaire général maa ko njëkk a jaay carte SUTSAS à l'hôpital régional de Ziguinchor ba nga xam ne bañ ko fay affecté maa ko dalal loolu firnde la rek pour wane ne man syndicalisme laa xam parce que ci métier mi laa nekk travailleur laa donc terrain boo xam ne vraiment dañ fay défendre cause travailleurs yi donc war ñaa taxaw loolu moo ma sa neex nag defoon naa ne sax man politique amul lu dul syndicalisme moo am ak ndéem si yàlla ñoom Baxaw Seck ak ñoom Fangal Diouf awa Maricol Seck mii ànd nañ tournée ba tey dans la région de Kolda j'étais dans le département de Sédhiou ak ñoom Salif Wane donc loolu moom ma yóbboon syndicalisme. d'accord ñu mbokk yi fàttali yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ñaan ceeg Birane Diop infirmier d'état la waaye moom itam moo nekkoon président commission domaniale ci commune bu Daara waaye moom itam nekkoon président délégation spéciale ci Mbula googu tamit nekkoon nga fa poste de santé boobu ñu fa defoon muy jëm ci wàllu wér-gu-yaram nga jaar parti socialiste bar PDS tey jii nga nekk ci LDR yeesal bu Modou Diagne Fada mais lu jëm ci li nga xam ne mooy wàllu social bi wàllu docteur bi tey lan moo la ci boox nga bëgg ne na nga ko boole wàllu politique. boole naa ko wàllu politique parce que dama jàpp ne politique moom lépp lu waay di def rek ci sa dund foog nga boole ko ci mënul ñàkk surtout nag boo demee ba am yenn âge yi am yenn expérience yi parce que bu dul dara sax même sa présence rek dana influencer lu bari donc loolu moo tax mënuñu ko ñàkk a def mais nag du ma koy mas a yemale ak santé nag. mais yan circonstance la woon lan moo la ci buuxoon wala ban jamono nga tolloon nga ne man mii kat li may def naa ko boole wàllu politique. jamono yooyu xam nga li ma doon wax léegi dama ne du ma ko mas a nag yemale nag ak métier bi moom nee naa la dama ko bëgg ci sama xol rek
ngir li tax mu bëgg ko mooy mbégte bi may jëlee ak satisfaction bi may am ci bu ma jëriñee doomu aadama ci wàllu wér-gu-yaram dafa rëy lu mu rëy laa ci yëg moo tax mënu ma ko yemale ak dara. pour preuve proposé nañ ma fi ay yu bari sous préfet ak leneen même candidature député su ma ko defee itam gënalu ma parce que je me suis dit que lépp lu nga xam ne daal su ma ci duggee dana ma yàqal sama métier mi santé mi ak li may jëriñ doomu aadama yi du ma ci dugg donc loolu pour wane la rek ne métier mi lu ma bëgg la. politique bi nag soo gisee ma dugg ci mooy dafa nekk loo xam ne mënul ñàkk léegi tey ñu retraité léegi tey ñu nag toog xëy na dootuñu bari ay dem su ko defee bu boobaa nag dafa laaj na nga participer nag quand même ci émancipation jeunes yi pour que ñoom itam ñu xam vraiment fan la ñu war a jaar parce que ñun. parti socialiste moom lan moo la ci dugal. bon parti socialiste bi ma nekk Casamance boobu militant PDS laa woon mais nag taxuloon ma nekk benn responsable mais dama nekkoon un militant par conviction pour le PDS bi ma fa jógee nag laa ñëw Louga bi ma ñëwee Louga nag ci la ma un de nos responsables politiques PS de l'époque muy Baba Dioum ci la ñu ma woo ma ñëw fekk ci leen daara di des ak ñoom daara les week-ends pour def politique au sein du PS jongante yi mu fi def yëpp xëccoo mairie bi ak Ali Salax fi la ma fekk au sein du PS ba yàlla def moom bi mu demee dikkatul ci la viré comme mënu moon ñàkk a def politique toujours ci la ma waa kër Ali Salax aussi woo grâce à dem ci yàlla boo ko gisee yàlla na ko yàlla yërëm moom ma yóbbu ci Ali Salax aussi bi ma jógee ci Ali Salax nag man dellu PDS quelque temps après nag ci la Ali Salax moom itam retourné dem PDS tombé ak Ablaye Wade jël pouvoir jusqu'en 2012 PDS laa nekk. alors moo tax bi nga ñëwee PDS gis ne taxawaay bi nga xam ne amoon nga ko ci également ak seen tendance yi nga xam ni doon na ci am loolu lépp lan moo la ci xiiroon wala da nga bëggoon a gën a fës ci say morom. ku ma xam ku ne xam ne fës pratiquement man amaluma benn njëriñ en tout cas du sama visée. dëgg la nag am na foo xam ne leen saa yi boo fa tolloo da nga bëgg a fës. ngir leen da nga bëgg a fës ngir nekk exemple ci ñeneen ñi lay xool. da nga bëgg a fës aussi pour que peut-être mu encourager la yow ci li ngay def nga gën a continuer waaye loolu taxuma woon jóg. li ma taxoon jóg surtout mooy que ne de nature yàlla dafa def mënumaa fekkee mënumaa fekkee lu bon donc dama daan dégg coow leeg jàppanteeg bàyyi may defar rek loolu la ma yàlla xiir au sein du PDS bi ñu fa nekkee tendance yi li mu doon bari lu mat juróom-ñaari tendance wala lu ko ëpp la ma gënoon jiital surtout mooy defar mosuma nangu nag ku ma yàpp. boobu xëy na ñoom Ndate Ndiaye Sarr wala Pape Alioune Sarr wala Guité Ndaw ñooñu lañ doon gën a fës mais lan moo waroon tendance yooyu jamono jooju. waaw li ko waraloon mooy comme li ma wax rek kenn ku nekk ràcc jëme sa kanam man nag loolu taxu moon jóg franchement parce que malgré li tendance yi bari yëpp dama doon jëfanteeg ñëpp mosuma suufeel kenn aussi mosuma wàcce kenn waaw xanaa kay ñoo ma daan wàcce wala ñu am ci ñoo xam ne ñoo ma doon suufeel am ci ñoo xam ne nanguluñ ma woon sama responsable mais liberté woon xëy na boo da nga amutoon doole wala da nga amutoon mbooloo mu topp ci yow lu ko waraloon. yàlla xam na ne kenn ëpp ma woon doole ci ñoom ndax am na ci ñu bari ñoo xam ne daggal naa leen bu muy gàcce ba tey donc ça veut dire que woon ëppuñ moon ay moyens ëppuñ moon ay doole gënuñ maa tabe aussi. mais booba taxawaayu Habib Sy moom lan la ci woon boobu. voilà taxawaayu Habib Sy lu am solo la lu may saluer la bien que tey àndatuma ak moom mais lu ma jàpp la lu ma saluer la lu ma marqué la parce que am na fi jamono boo xam ne dem nañ ci benn réunion à Dakar biñ demee waa daara yi ma àndal responsable daara yi ma ànd dañoo boycotté ne duñu yéeg tant que maa ngi ci kaw duñu yéeg. ndax lan bëgguñu woon a gis ndaje ma. bëgguñu woon ñu ne man il reconnaissait pas sama responsabilité. mais yow nga duggee ci PDS la wala lan moo waral loolu. non yàgg naa dugg ci PDS boobu fi la ñoo fekk am ñoo xam ne fi la ma fekk. dëgg la nag la plupart ñoo ma njëkk ci PDS mais nag xëy na dañu sentiroon sama percée dañu sentiroon xëy na sama doole peut-être looloo taxoon xam nga politicien dafa fiir ku mu yaakaar na peut-être ëllëg mën nga koo diir mbagg mën na la kal mais dama ne la dem nañ fi réunion à Dakar Habib Sy a fait exprès man la njëkk a yéegal ci kaw gendarme bi ci suuf la njëkk a yebal mu ñëw jël si wàcc yeneen responsable ci suuf mais comme njëkk naa leen a yéeg rek ñu boycotté on est resté 1 heure de temps en haut ba Habib Sy dafa mujj wàcc xaaju seen kaw sëpp leen ñu ne ñoom parce que bi ñu njëkk a yónnee dañ ne ko tant que Birane Diop la waa ñu duñu yéeg parce que on le reconnaît pas. mais boobu Habib Sy moom reconnaître na la. Habib Sy maa reconnu day loolu tax mu dugg ma loolu tax mu yéegal ma donc depuis loolu loxoom wax dëgg yàlla am musta tegge ko ci man bañ na ko ba da koo xamoon ba information yi mu daan joxe sax man daf may jox information à part parce que xam ne su jaaree ci groupe gi man du ma ci jot. su jaaree ci Ndate Ndiaye Sarr wala Pape Alioune Sarr. non Ndate Ndiaye n'était pas ci côté boobu Ndate Ndiaye moom wax dëgg ak Maawo d'ailleurs jour boobu ma lay wax noonu def naa jour boobu Ndate demuloon def naa mais Maawo moom dafa yéeg fekk si ko mais les autres ont refusé ñun tant que ñu ngi may reconnaître comme responsable ñoom duñu yéeg. donc Pape Alioune Sarr la woon rek xëy na moo ci gënoon a fës. ci la bokk Guité Ndaw ci la bokk. xam nga daara dafa xat. yow beaucoup de responsable li ko waraloon aussi mooy xëy na fief bi ma yor man xëy na peut-être moom lañ bëggoon arranger te dama nekkoon obstacle ci ñoom. par exemple njóobeen gii ak diggante njóobeen ak ngoom feneen ak feneen pour nga jot ko
ak argument présent te amul sama consentement je crois que lu difficile lay doon xëy na peut-être loolu lañ sentiroon moo tax vraiment il voulait pas de moi bëgguñu woon vraiment ma feeñ ma nekk responsable yenn saa yi donc am na ci yoo xam ne yu bari dañu ko doon nëbbu. alors ci tënk kon PDS ni mu daanoo ci 2012 ci département bu Linguère lan mooy sa part de responsabilité tey ak lan nga ci mën a wax ne tey xëy na moo tax mu daanu. man wax dëgg yàlla mën naa wax ne xëy na bon d'une manière indirecte mën naa wax ne am naa ci responsabilité parce que j'étais un militant du PDS donc si le PDS perd comme ñeneen ñëpp dinaa ci am responsabilité mais de manière directe vraiment man aw moon ci benn responsabilité parce que en 2012 lu ma war a def yëpp def naa ko ndax en 2012 maay responsable boo xam ne fii dem nañu ba élection yi jàll dërëm amul ku ko indi fii li ñu fi dugaloon yëpp ci financement dañu ko nëpp dërëm jaarut sama loxo. xëy na financement bi kay dana jaar sa xarit kon Habib Sy wala. waa dégg li mu wax bon xëy na boobu aussi fekk na bon am nañu jaar ci diggante peut-être kii di que Habib Sy boole wu ma ci kii di que du sóoraale ma woon ci biir mais nag xam nga dañoo tolloon en 2012 foo xam ne mais yow nga réclamé ko boobaa nga wax ko Habib Sy ne ko man kat bëgg naa campagne parti bi xëy na bëgg naa xeexal parti bi mais lii tax ñu xeexal parti bi xëy na jumtukaay yooyee du ñàkk ne génn nga ko mais yëgsiwul ci man. waaw c'est que xam nga nag lenn moom moo nekkoon sama défaut moo nekk sama défaut ba léegi aussi mooy man mënuma laaj en tant que politicien man kay dama lay jëfal rek mos a nekk sama jikko c'est un défaut nag je sais parce que un politicien bu laaj soo tasee koo xam ne melul ni yow koo xam ne ku la dul comprendre day metti te man li ma mënul mooy jàkkaarloog nit naan ko nangam damay dem kay ba jeex soo ma comprendre nag ñëw fekk ma ci li may def gis la may def nga yëkkati jox ma nag pour jàppale ma dinaa ko. d'accord ci li nga xam ne tey mooy sa diggante yaag Pape Alioune Sarr moom xanaa moo la jël sax def la président commission domaniale fan la jaar ba fal la ko wala dafa amoon kóolute ci yow. parce que Pape Sarr daf ma xam moom xam na ma xam na lan laa parce que jaar nañ fu bari xam nga nekk nañ fii daara tendance ay responsable ñun ñëpp am na ay élections yoo xam ne bi ñu defee investiture pare Pape Sarr dafa gedd ba léegi da koy fàttali dafa gedd moom dem budde jour boobu dafa amoon intention def point de presse pour démissionner PDS en tout cas pour faire du n'importe quoi maa ko topp pendant une semaine di jógee Mbuula taal sama oto ñëw ba këram lu ko kenn ñi mu wutoon def di ko song di wax ak moom di ko yedd kër Bakar Diop yi la réunion bi amoon keroog mu gedd dem jàppante fa ak Bakar Diop ba gedd dem mais maa ci topp ko ba mu dellu si. mais xëy na loolu sax ab parenthèse la mais dafa am solo ñu fàttali ko parce que Guité Ndaw moom dalal naa ko Pape Alioune Sarr moom dalal naa ko Habib Sy moom dalal naa ko mais daanaka Pape Alioune Sarr ak Guité Ndaw xëy na gëdd bi nga xam ne bëggoon nañ Habib Sy jox leen ko wala gëdd bi nga xam ne war na ko jox daara ñoom dañu jàpp ni joxu ko daara ak ni mu leen waroon a jàppale xëy na da leen a suufeel. c'est-à-dire que côté boobu incompréhension amoon na ci seen diggante ñoom ñëpp ensuite manque de maturité aussi bokkoon na ci li leen tënk parce que ko xam politique bëgg a jëriñu ci politique da ngay am ordre parce que nit mënul politique rek ci jaxasoo kërëb. mais ñoom xëy na ñu ngi doon topp ordre Guité Ndaw wala Pape Alioune Sarr ñu ngi doon topp ordre xëy na. y avait pas d'ordre malheureusement foofu la problème bi nekkoon y avait pas d'ordre li tax amuloon ordre mooy kenn ku ci ne da ngaa yaakaar ne yaa jiitu kenn ku nekk da ngaa yaakaar ne yaa war a wax yaa war a def loolu moo ko yàq mais su fekkoon ne dañoo nangu nekk dem en ordonnée kenn jiitu kenn topp fu ñu dem ñoom ñi bokk genn kàddu gi seen doole day bari te fu ñu wax ñu wuy leen mais ki ngay jàkkaarloog mu war la defal yéen su ngeen ñëwee en ordre dispersé kii wax jëm nii kii wax jëm ne kenn ku nekk ci sa bopp day am occasion danaan ñii tas leen yomb na. d'accord mais Pape Alioune Sarr bi ak li nga xam ne mooy président domanial bi ne. moom laa ne la xëy na moom dafa xam lan mooy sama valeur parce que d'abord xam nga dama laa jox benn exemple léegi rek mooy ci sama diggante ak moom dox yi ma ci dox mais aussi au sein du PDS malgré que man dama nekkoon responsable comme ñoom mais fu ñu mësaa jàppante fu coow mësaa am loo xam ne day jural parti bi musiba man jaral na ma summi sama mbubb jaral na ma def suma alal pour les rencontrer pour réconcilier surtout médiateur la woon rek médiateur laa woon benn exemple rek laa lay jox invité naa fi tous les responsables du PDS au CRZ Louis Fassal yend fa ak ñoom ba ngoon jot def suma alal te kenn yëgut te jublu ma ci woon dara lu mooy pour defar ñaari nit ñaari responsable yo jàppante woon ba tamante dem ma ci biir PDS ci biir parti bi te loolu rek laa ci jublu woon fu ma masaa fekk aussi loo xam ne lii lu manqué la lu ñu soxla la lu ñu yittewoo la balaa kenn wax man dinaa dindi def ko su ma ko yoree. docteur Birane Diop wala Birane Diop infirmier d'état responsable politique danañu ñëw ci li nga xam ne mooy sa parti bu mujj bi nga xam ne ci la nga nekk ci nga bëgg a taxawal di RDR Yeesal bu Modou Diagne Fada waaye laata boobu coow li nga xam ne ni moo ci am tey jilee xëy na mu gën a sabab sax tey ñu dalal la ci li nga xam ne mooy pencum Jolof mooy lu jëm ci wàllu suuf ci Daara Jolof ak li ko wër en tant que koo xam ne kii nekkoon nga président bu commission domaniale di yëngatu lépp loo xam ne jëm na ci wàllu suuf si tey coow ji nga xam ne moo am si wàllu suuf si ñu bëri jàpp na xëy na ay
mbuxum am na ci lu leer amu ci ñu bëri tamit xëy na di jël ay kàddu di ko xëpp ci yéen ñi nga xam ne yéen a yoroon mbir mi tey jii da nga yaakaar ne coow li am ci wàllu suuf ci daara jar na coow wala ba tey am na loo xam ne mi ngi ci lëndëm te askan wi war nañ ko xam. suuf moom du tàggoog coow. am na effectivement loo xam ne li lu jar coow la te tey li nga xam ne moo fa nekk tey poñ boo xam ne bu dëgër la bu nit ñi mën a wax tey mooy lotissement bi ñu tuddee daara extension. li may wax mooy problème domaine daara de yóbbu nañ ko foo xam ne mosu faa yegg ndax ci suñ lotissement daara extension boobu ci lañ régulariser toute habitation de daara. daara parcelle bu amul benn parcelle bu régulier bu fi mës a nekk te li may wax nii boo demee ba urbanisme mën ngeen fa def enquête ñu wax leen ko. lotissement bu ñu mës a def daara mësta valable ci suñ bos la lotissement mës a valable ci daara. lan ngeen def ba mën a xam ne valable waaw. maa ngi ñëw lii may wax ni du samay wax de mais primature ban jaar bi ñuy numérotel ñun suñ lotissement fa lañ ñu waxee nañu daaraa ngi door a am parcelle bu viable parce que lu tax xam nga lotissement dafa am yoon dafa am fu mu war a jaar dafa am autorisation yu jaar depuis le conseil municipal jaar les services techniques régionaux ba muy dem direction de l'urbanisme ministère de l'urbanisme ba primature lotissement foofu semaine boobu la war a jaar te ñun suñ lotissement bi foofu yëpp jaar na fa ba ba ñeeku dellusiwaat bañ jébbal ñu ko ñu ëmbaale nag lépp lu ñu fi fekkoon ci lotissement dañ ko ëmbaale parce que y a un nouveau plan directeur bu ñu defaraat nouveau plan boobu ça a été validé par le ministère de l'urbanisme par la direction de l'urbanisme par tous les chefs de services régionaux bàyyiwuñ kenn nag Sénélec SDE Sonatel képp koo xam ne kii rek problème habitation intéressé na dugal nga ci sa loxo joxe nga sa avis ci suñu lotissement bi loolu laa njëkk a tàmbali pour war nañ si valable mais dans tout ça liggéey boobu yëpp ñu def près de 5000 parcelles dama ne Jolof nañu laaj waa mairie seen ñaata moo dugg ci lotissement boobu seen dërëm dugg ci. mairie bu Daara lañ ko war a laaj sama baat ci kon nañ ko laaj mairie de Daara moom ñaata la dugalagum ci lotissement boobu nga xam ne daanaka pare na la ca des tey ay quelques parcelles la ñun yoo xam ne dañ ko appliqué gu doon maanaam sampaguñu woon borne yi kese moo ca des mais dërëmu mairie mësta jógee ci keesu buur keesu mairie dugg ci lotissement boobu. kon foo ko daa jëlee. samay pexe yi mooy fa mu tàmbalee ba ñu conseil municipal joxe autorisation pour ñu def lotissement ma dem jël conseil service technique yi ñu tegtal ma un géomètre ku ñuy wax Amadou Fall ma dem def ak moom contact Amadou Fall accepté boobu temps il était député moo accepté ñëw fii ba Daara pour rencontrer le maire bi mu ñëwee bi ma rencontrer le maire avant muy dem c'était la casse c'était la rupture totale ñoo jàppante ba affaire bi nar a yàqu ma topp ci waaj di ko wax ba mu ne ma yow daal ku baax nga. lan moo waroon seen ñàkk déggu. tempérament maire d'une part loolu moom ku ne mën na ko reconnaître Pape Sarr. amuloon c'est pas yenn. kon koo xam ne kii xadar quoi doo bëri xadar borom xadar la ensuite il lui manquait quand même vraiment de la courtoisie surtout bu bëggee dara loolu moom lu ko manqué woon la mais heureusement que nous on était là. je dis nous parce que finalement bi nga xamee dem na ba moom ba buudee ba Pape Sarr buudee moi je suis resté avec le gars maa waaj ñoo continuer may naxanteeg moom ba won ko nag lu ko jaral mu am confiance ci man te li may wax nii Bara Sall mën na seede parce que bi ñu demee ba fi sori ba Pape Sarr dafa délégué Bara Sall moo ko mujj di représenté à mes côtés donc ba ma am confiance waa ji ba mu ne ma yow daal tey jaral nga ma lu ne te duma la bàyyee gàcce sa demande yi nga yore naa la dimbale ba defal la lotissement léegi nag nañu waxtaan ci ba ñuy négocier keroog Bara la Pape Sarr yebal ñu discuter ak waa ji ba d'accord ci luñ ko war a fay war ko jox xaalis moitié bi des ñu jox ko ay parcelles loolu ci loolu lañ d'accord nag moom mais loolu ñu ko waroon jox ci xaalis waa ji bi mu ñëwee commencé liggéey maa ko jël en charge maa jël en charge équipe bi maa leen di dundal maa leen di wut fu ñu dëkk maa leen jox carburant ñuy dem ak dikk lépp ci sa poche lépp ci sama poche ndax ñëw nañ ba pare te je me suis déjà engagé biñ demee ba ci biir nag ba mu soxla xaalis waa mairie mën nañ ma seede ñaata yoon la ñëw mairie di laaj xaalis am na benn bés dafa ñëw bi mu ñëwee damaa wàcc bàyyi ko bureau Wahab Sall tey wàcc dem ci suuf lem Lamine Gassama moom lebal 300000 ma ñëw jox ko te 300000 yi dama ko fay après ma bind continuer noonu ñuy def nag moom fu mu soxlaa xaalis ñëw amul xaalis rek mu ne ma kon léegi wutal may nag comme taalibe murid la bu jagee xalif bi màggal gu jot mu yónnee oto fukki yëkk laa bëgg fukki xaaf ak nangam may dajale di ko jox màggal gu jot noonu. c'est normal fru lu nekk lu jaarul woon li mu doon laaj lu lépp. waaw parce que génnuma cadre am ci xaalisam la moom mayuma ko de mais daf ma doon wax comme mun leen maa jox xaalis wutal ma bokk nag wutal ma xar noonu la ma doon jaaree ba may itam comme déjà engagé wu naa ba pare te liggéeyal na ma ba pare mënatumaa dellu gannaaw. ensuite vraiment sama ambition moo doon lii ma sumb tey
sama ndam aussi ci la nekkoon moo doon vraiment ma yeggale ko lotissement bi loolu ma ci dugaloon mais je savais que sans gagne sans perte la parce que je prenais mes risques donc c'était à mes risques et périls je savais mais nag dama jàpp ne xanaa fii àdduna la naka jekk arrangement ak defar ak seet utiliser des astuces mosu fee jógee. d'accord noonu laa ko jàppee woon. mais xëy na coow li nga xam ne kay xëy na war nañ ko leeral Birane Diop mooy lu jëm ci yenn ci lotissement yoo xam ne def ngeen ko mais enfin reçu yi ngeen doon joxe tamit ñit ñi xalaat ne mais quittance ngeen war a joxe ngeen joxe ay reçu yoo xam ne daanaka dara fiable ci. voilà loolu li ko waral bañ koy def d'abord dama jàpp ne ci ndigalu maire lañ ko defee ensuite demander aussi le consentement de l'agent de recouvrement bi nekk maire Lamine Gassama ci boppam duna yëgu ko on l'a bien informé agent envoyé bi aussi il était là-dedans parce que dañ ko ci dugal pour témoin. Il y a un délégué de quartier Abdou Wahab Sall. muy Abdou Wahab Sall. Il y a un délégué de quartier Algassoum Sylla. Il y a le représentant du maire Bara Sall ak man mi yor domanial ñun ñoo daje toog ne toll nañ fu nga xam ne lotissement yi war na pare bientôt les élections te kenn xamul donc war nañoo terminer liggéey bi ba ku fi ñëw ñu xam lu ñu lay jébbal. looloo ñu waraloon ñuy accélérer. alors il se trouve que amatuñu woon dërëm man amatuma woon dërëm man mënatuma woon joxe amatuma woon lu ma joxe ndax booba ay bor toppal ma ci affaire bi. boobu maa ngi li ma gënoon na yitteel mooy fay nagi jaamar yi mu jël xare jaamar yi ma doon jël di ko joxe waa ji looloo ma yitteeloon man donc je n'entendais plus vraiment sortir un sou pour ça te il fallait que ñu terminer donc moo waraloon bi ñu toogee waxtaan ci ndigalu maire ñu ne léegi nañ def pexe nu ñu yëgal leen ko Lamine Gassama te loolu luñ fi fekkoon la fekk nañ fi amoon na fi muy anticiper. mooy seen pexe yi ngeen war a def. pexe yi ñu war a def daal pour génn ci. mooy lan comme nit ñi attribué nañ leen ba pare ñi nga xam ne dañ leen attribué ci liste bi ñu yëgle ne ku bëgg a jël sa kayitu kër nga ñëw nit ñi nag di ñëw di fay si bañ ñëwee di fay si yàlla xam ne gis nga loolu bañ ko tàmbali nañ ko ba mu jeex yàlla daf maa nattu xaw ma daf maa dimbale sama tànk mosuma jaar mairie mosuma faa yendu ba ni mbir mu jeex ni ñu ko doon defee nii rek la man jëndoon naa ay bloc reçu jox leen ko ñoom ñi doon distribuer kayit yi suba suñu xëyee jël benn bloc jox Wahab Sall ne ko ku ñëw bëgg a fay jël kayitu këram na fay 30 000 nga daggal ko reçu bu ngoon jotee Algassoum Sylla délégué de quartier mooy dem récupérer xaalis ba ca Wahab su ko récupérer dem directement Wari envoyé ko Wari bu dikkee ne ma envoyé naa temps Wari jël naa watiir nangam ak nangam noonu la ma daan rendre compte jël reçu bi jox ma. mais loolu tax nga ni nga ko doon doxalee nii ñoom ñu yëg koo pare mais convocation yi tamit lan moo ko waraloon yow convoqué nañ la si ñetti yoon wala. personne ne m'a convoqué kenn musuma convoqué pour loolu. mu doomu aadama musuma convoqué ci loolu. li ñu def kay mooy éviter ils évitent de me rencontrer au contraire mais man kenn musuma convoqué de ku wax ne convoqué nañ ma ko dëgg man buñ ma mësee convoqué xanaa borob jàmbur ci lii ku ma yoreel bor xanaa ci lotissement bi. la tax ñu doon def yenn rencontre contre la ci boole wala yenn waxtaan yi nga xam ne yéen a ko war a pénco. mais mooy fumiste mooy affaire fumiste ak bëgguñu lu leer dama yaakaar ne nit ki kay boo amee moom contentieux su fekkee vraiment li ngay wax mi ngi ci yow te ñeme nga li ngay wax woo ko mu ñëw. mu nekkoon Lamine Gassama Algassoum Sylla wala ak ki nga xam ne mooy Abdou Wahab Sall. waaw mais ñooñu dama ne la li pexe moomu ñun ñoo bokkoon nas ko da nga baax li ma la Lamine Gassama sax bokku ci Lamine Gassama dañ ko informer rek en tant que financier da nga baax li ma la moom dañ ko yëgal parce que bëgguñu woon aussi mu yëg système boobu en tant que financier rendre compte à son chef supérieur mu nekk problème moo tax il fallait que moom ñu informer ko. parce que moom moo nekkoon représentant bi. waaw moo tax parce que collecte bi moo koy def c'est le caissier donc il fallait que moom comme yëg na ne xaalis nga dugg ci biir maire bi fa mu xam naka la donc moo taxoon on l'a informé on l'a sensibilisé sur ça il n'y voyait aucun inconvénient on a continué ndax yàgg nañu ko fay def donc te système bi comme ni ma la ko waxee aussi nii la demee woon mais ba mu amee ak léegi dama ne la ñi yor seen reçu yëpp man kenn mosuma cee convaincre pour loolu certes am na ñu fi ñëw léeg-léeg de temps en temps am ku ñëw fi ne ma waaw man de damaa dem mairie ñu ne ma kayit gi walaa balut da ngay fayaat ma ne la yow d'abord benn yaa nga sab kayit kon kay looy wutiwaat mairie yow kay mën ngaa toog rek ba ñu woo la fa ñu la defaloon kayit gi woo la ndax man ñun la taxoon ñu gàddu lii ba léegi mairie fayu ko bés bu mairie fayoon waa mairie lañ leen waxoon mooy pexe mii kat def nañ ko fi te ils ont été informés pexe bii tëral nañ ko fi pour lii taxoon ñu tëral ko mais dañoo bëgg bés bu mairie honoré li nga xam ne moom moo ko war ci lotissement bi bés bu ko honoré dinañ toog ñun ñëpp autour d'une table. kon bi ngay wecceek léegi ki nga xam ne kii moom mooy xëy na Leyti Maram Ndiaye yooyu yëpp li nga xam ne mooy li ngeen yoroon lépp wax nga ko. Leyti Maram Ndiaye mosuñoo wecce léegi. bon mais xëy na dossiers yi nga xam ne moom nga ko yoroon normalement da nga ko jox. dossiers yi j'ai tout remis au maire. Maawa Ndiaye. non à mon maire Pape Sarr. Pape Sarr. c'est Pape Sarr qui a fait la passation moo tax le système là daf ma xaw a jaaxal man parce que y avait des responsabilités différentes
te dama yaakaar ne kenn ku ci nekk sa responsabilité ba nga yoroon sooy def passation de service yow yaa war a toog mais man li ma fekkee li ma gis ñuy doxal fii chaque mandat bu maire di génn maire dugg dama gis ñaari maire yi ñooy dugg def seen passation de service génn maire bi nga nekkaloon aussi buy dem passation de service dana laaj kenn ku ci ne lu mu la dénkoon nga ji indi dossier yi jox ko ñun loolu lañ mën def comme kenn woowuñu. mieux vaut que nga toogoon. leeral lii mais suñ la woowul looy def doo dem aussi bu bëtt donc c'est l'autorité administrative le préfet moo koy jiite donc te préfet du ne yow yoroon nga nangam ñëwal toog mais ñaari maire yi ñooy dugg ak préfet def li ñuy def buñ paree génn dem. mais kon lan ngay wax ñi nga xam ni tey Birane xëy nga joxoon ngeen leen ay reçu ba tey ñi ngi bëgg vraiment nga ñu leeralal seen i mbir lan nga leen maa wax loo xam ni tey dana daal seen xel. li ma leen di wax moom lañ leen waxoon démb wax leen moom laa leen di waxaat tey dama ne leen woon bañ nañ ko ba ñoom biñ leen di jox reçu yi dañoo dindi seen kayit administratif jox leen yaa ngi dégg tey lenn rek moom la mooy problème bi mooy seen reçu boobu ñu jot ko mën koo taf ci seen i kayit pour mu compléter. loolu aussi bañ leen koy jox ñoom ñëpp kenn ku ci naa fekkut wax nañ la ko ne lañ da kayit gii ñu la jox tey bés bu ñu demee ba régler mbir yi dañ lay woo nga jël si ñoom ñëpp liste nañ leen xam nañ leen aussi kenn ku ci nekk jël nañ sa tur ak sa contact bés bu mairie honoré dañ leen di woo ñoom ñu ñëw Lamine Gassama toog ñu ne ko daggal temps de reçu mu dagg ñu jox ko xaalisam borom reçu yi ñu kenn ku ci ne ñu jox la sa reçu en tout cas ku ñëw noonu lañ fas yéene def loolu nag mënu ma ko defee samay bëñ li ma ci defoon nag man foog ñu génne ko jox ma bés buñ ko génnee jox ma nii ma la wax laañ koy defee ñooñu ko séqoon nag ñëpp ñooy toog. ab bor la quoi. bor la. mais bu toll nan ci par exemple nan nañ ko estimer ak. 12 millions et poussière. 12 millions et quelques francs j'ai pas le document ici sur moi mais c'est 12 millions et quelques francs. mais waa ji ndax mi ngi lay topp moom itam di la sëkkatal pour nga fay wala. waa ji taxalikoo na ak moom bu yàgg waa ji. li xaalis boobu léegi ci loxoy kan la nekk. maire ko war a joxe parce que waa ji lañ ko waroon a fay. waa ji da doon def heure bu ñëwee ne jox leen ma xaalis laay wut bu ñëwee du adressé wu kenn man lay adressé wu parce que maa ko engagé woon. j'étais le maître d'œuvre du dem ci kenn naan ko jox ma sama xaalis ci man mii la doon poñe yàlla baax na ba poñante doxutoon suñu diggante teraanga moo doxoon suñu diggante man la ma doon def mooy borom jur yooyu ma leb laa doon su sama weer dee ma dindi juróom ji jox kii juróom jox kii fukk noonu laa doon def ba yàlla dimbali ma ci suturaal ma boole ko sama ressources yëpp wër na yàlla yenn naa ci gendarmerie ci lii ma lay wax nii wallahi al azim yenn naa ci gendarmerie man bu may yendu gendarmerie lii moo ma téye gendarmerie du ay affaire quittance borom bor yooyu wax naa la ko borom ñooñu nga xam ne dama jëloon seen alal am ci ñoo xam ne dañu dem ba xaat yi mënatuñoo ndax ni ma leen ko doon joxee xëy na neexut ci ñoom. lépp mairie bi rek nga ko doon defal. lépp mairie bi laa ko doon defal te seede nañ ko seede nañ loolu ñoom xam nañ ko yëg nañ ko aussi heure bu ma demee gendarmerie ndax bor yëg nañ ko. d'accord mais ñu des ci wàllu suuf mais xëy na danañ wax ci li nga xam ne moom mooy wàllum ngeet ci li nga xam ne moom mooy lotissement bi boobu tamit coow am na ba ñenn saa jàpp ne xëy na waxtaan wi da ngeen cee boolewut ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ngeet tey di en tant que président conseil loo ci wax. non loolu amul loolu moom amul képp ku waxal yàlla war nga xam ne loolu boo ko waxee wax nga loolu wóorut man dama demoon ba ñëpp yaakaar ne sax lépp lu may def ngeet laay tàggu ndax Ousmane Thiam tàgguwu ma ak moom guddeeg bëccëg dama daan dem ci moom. chef de quartier bi ngeet di dem ci autorité ya fa nekk autorité religieuse ya fa nekk yëpp amu ci kenn ku mën a wax ne ñëw ma sa kër wax ak yow ci problème lotissement bi la ma trompé nag mooy mosuma jort ne danaa dem ba ca fin ba ñu benn ma. dina ca benn njuuy la ci. te njuuy lañ ma def. fu mu jógee njuuy bi. njuuy bi ci délégué de quartier bi la jógee délégué de quartier bi la ndax ñoo jóg jour ba ñu waree lotisser ñu xëy samp liggéey ba ngoon jot samp ba ngoon jot am ku ñëw foofu buddi boor nañu sànni. mais xëy na kon da ngeen amutoon ak jubo wala ci lan ngeen juboo woon ba ne léegi moom kenn wartu mën a yàq dara. dañoo juboo woon ci lépp. ndax ñoom ba ma ñëwee laaj leen nu histoire bi demee problème ngeet nu mu demee délégué de quartier dafa ma ne ñi fi newoon dañ ma doon bëgg a jaay damaa bëggoon a jaay doole ak jël suuf si jaay suñu kaw ak def lu ma yëgut ensuite ñu jël ngeet dagg ko suuf si ngeet dagg ko jox daara mbayeen ensuite suñu armeel yi dañ ko waroon yokk ñu bëgg koo dagg fee nga xam ne fa la ñuy jullee mooy suñu lieu de culte aussi ñu bëggoon koo dagg lii moom ma booleeg ñoom lii mooy wax Ousmane Diagne. ak doomi ngeet yi xëy na ñoom itam liñ ci war a mën a am. waaw parce que pratiquement man li ma doon wax doomi ngeet yi man ku ci ne responsable laa daan daje ñi nga xam ne ñoo féete ndaw am na responsable boo xam ne daje naa ak moom daan naa daje ak moom assez souvent ki nga xam ne mooy ci wàllu administratif mooy délégué de quartier bi musuma umpalante ak moom. d'accord mais lii lépp ngeen wax ay nit. am naa fa man dong mais musuma waxtaan ak moom waxtaan boo xam ne jubóowuñu ci lenn. léegi ngeen jubóo ci lépp dem ba nga xam ne bii cappaandaw ko mbir yëpp yàqu. ñu jubóo ci lépp ndax dañ ne woon suñu armeel yi nañ ko yokk man leen armeel yi yàlla baax na ba kenn laalu ko ñun laaluñu ko eggu na foofu. ñu ne suñu lieu de culte bi man leen dañ ko dagg lu ngeen bëgg surface bu ngeen bëgg dañ ko dagg
ñu ne su doomi Ngeet yi nañu am kër man leen indi leen ma liste ñu ne am na liste bu ñu defoon depuis Aliou Salax man leen booba yàgg na mën ngeen ko réactualiser ngeen indil ma ko noonu lañu def indil ma liste bi dégg nga te am na yeneen i kilifa sax yoo xam ne wax nañu leen ndax Ada Coumba Ndiaye c'est l'adjoint au maire Ada Coumba Ndiaye à l'époque dem na fa mais keroog bañ koy saaga ci maire bi mel ni mosu faa dem te pourtant kilifa la te daf faa dem wax ak ñoom bañ jox ko accord donc man mii la même chose ba ñu taseeg man amul luñ ma yekkut te gisuma lu ñu fa def ñun lépp dara lu normal. mais coow li lan moo koy fay par exemple tey. coow li Ngeet lotissement beeg yooyu. jeexul parce que. bu leen nit ñi toppee. coow lu rëy moo fi am. te loolu kan moo ko waral dëgg-dëgg rek. mais ku ko waral mooy délégué de quartier bi. parce que délégué de quartier bi ak ñi koy jàppale. ak ñi koy xiir ci li nga xam ne ni du dëgg. ñoom ñoo andi loolu yëpp ndax nañ waxante dëgg nit ñëpp ñoo bokk yem dégg nga nit ñëpp ñoo bokk yem. ñoo yem ay droit ci kaw suuf. Ngeet mënul mbokk ci commune Daara ba pare def exception. li wër Daara yëpp ay tooli jaamar lañ lotissé dégg nga dañuy waxtaan ak seen i borom am lu ñu leen yëkkati jox leen ay terrain la ci def ñu dagg ko li wër Daara yëpp noonu lañ def donc pourquoi ñoom ñu war a def exception. ba pare pire encore mooy que ñoom dañoo bañ mairie dagg suuf si ba pare tey boo demee tey 90% surface bi jaay nañ ko ñoom jaay nañ ko actuellement waaw sama baat ci kaw. tamuñ ci benn autorisation normalement autorisation warta jógee ci ñoom. kan moo am autorisation jaay suuf kan moo ko am. yow mii ba bëggoon dem léegi jaay la. mais administrativement ñoom xam na ne Ngeet ci Daara la bokk. mais bien sûr bien sûr. mais lu tax léegi ñu bëgg a jël léegi Ngeet à part. am nañu conseil am na délégué de quartier bi ci mairie la bokk ci mairie la jokk am ay conseils yu dëkk Ngeet lépp lu ñuy def au niveau de la commune ñu koy réclamer donc on peut pas faire deux poids deux mesures. d'accord ci suuf la ñuy desandi Birane Diop ci seen émission pencum Jolof mais wàllu galerie bi tamit xëy na sax baat bi nga xam ne bi ñun ñaa ngi koy jëfandikoo mooy dañoo jaay benn parti bi waa Jomeek ndax jaay moo am dëgg-dëgg. Jomeek dañoo def demande ne dañoo bëgg ñoom ñu may leen fu ñu installer seen banque seen crédit mutuel bañ ko defee aussi jaaral nañ demande boobu jaaral nañ ko conseil municipal accordé ko ngeen demee mais ci archive da ngeen ko fekk ci procédure boobu la ca desoon bu dee ci wàllu xaalis la buñ ko ci tuddee comme tous les autres comme ñoom moom entreprise privée la dafa war a fay li commerçant yi fay mooy mètre carré bu ne am na lu ñu ko war a facturer mu war ko fay loolu moom la ki doon ñaan pour EDK station ba ca croisement bale loola moom lañu appliquer ko kii waaye la ma ca mën a jàpp mooy man en tant que commission domaniale man téeb xaalis ak fekkeeb xaalis fi ñu calculer xaalis sama yoon néew ci fekkewu ma yegu ma tinu ma man daal Ahmed Fall moo doon doxal mbir mi moo doon ñaan wala Aliou Ahmed Fall moo ñaan mais ba mu ñaanee finalité bi Aly Ngouille Ndiaye moo ko dox ndax man moom laa mujjee wax ak ci affaire boobu woo ma téléphone ci bureau waa Sall laa toog woo ma téléphone ne ma Birane ma ne ma problème Jomeek bi daal moo taxoon ne woo vraiment dañu yàkkamti dañu bëggoon liggéey bëgg nañu ko liggéey gaa yaa ngi taxaw matériel baa ngi taxaw ñu bëgg ngeen jàppale ñu ci ma ne ko mais kooku amul lenn ju des joxe na fa weeram il paraît que waa ab dem na fa ba natt ko ba pare li des kay léegi xanaa mooy li ngeen yoral mairie ngeen fay ko mu jeex mu ne ma mais dafa cher ma ne ko loolu nag man sax vraiment du man la intéressé mu ne ma noonu da ngeen koy wàññi je sais pas à l'époque da ngeen koy wàññi xaw ma def ko lan 600 000 xaw ma yu defee noonu ma ne ko non mais man loolu du sama problème nekkul sama moom Aly Ngouille Ndiaye moo ko moom ci li ma jàpp man de la ma mosoon xam ci la ma daan dégg ñuy wax ñu ne Aly Ngouille moom moo créé Jomeek lim ci dox si ay tànk kay kon moo koy leeral wala tey nag moo ko dox loolu moom leer na ma ne moo ko dox keroog ndax dem na ceeg man ba ne ma soo ma may lii may wax man je vais l'avoir nii la ma ko waxee soo ma ko may je vais l'avoir parce que je vais tordre le bras au maire waaw jaar sa njaatige de maanaam njaatige lay jaar te dana damm loxom lii la ma wax noonu la ma ko waxee ci tubaab jardin public bi coow li nga xam ne moo ci am tamit Omar Ndiaye jàppal Omar Ndiaye bayil ay mouvement société civile sax ay ASC taxaw doon ko ñaawlu alors ndax tey da nga yaakaar ne tey Omar Ndiaye dañ ko war a wàcc mbir mi ndax moo ko moom ndax génn na ay kayit xaw ma kayit nag ba xam noo ko jàngate yow Omar Ndiaye moomul dara parce que nit ki buy jënd la muy jënd day doon lu yoon lu nekk jaar ci yoon surtout nag loo xam ne ci sa biir bokk la te Omar Ndiaye man de personnellement gisuma ko de mosuma cee laaj mais ay entourage am ñaar waxtaan naa ak ñoom kenn ñëw na ci man ne ma terrain bi ci buntu en face gendarmerie loo ci xam boobu maa ngi yore doomu ñaal ma ne ko ci lu mel ni mu ne ma waaw dafa am boo ko bëgg a jaay Omar Ndiaye ma ne ko terrain bi ku ko jënd ku ne jëndul bu mu ci dugg parce que Mohamed Ndiaye ñëw na fi benn yoon ñu dàq ko jeune dëkk bee ko dàq keroog Lamine Ndiaye jiite leen ñu génn boobu ak léegi tànkam jaaru fi. mais Mohamed Ndiaye bu ne moom dañ ko koo may nag. waaw maa ngi ñëw man la ma wax kee laa xam
ba ma waxee loolu ma ne ko kon boo demee nee ko bu mu ci dugg parce que Mohamed Ndiaye kenn mayu ko ñun lii la ñu waxoon ak moom ba Ali Saleh andee document bi indiwul sax document Ali Saleh ay wax la indi wanuñu ba léegi wanuñu sax dossier ci conseil municipal boobu wanuñu ba léegi dossier def nañ ñu rek am na benn mbokk boo xam ne dafa bëggoon def centre commercial te bëggoon ñu may ko fii ba mu ko waxee ñëpp àndandoon waxee ñëpp bu ñu demee ci procès verbal réunion boobu tey dañ gis la may wax nii amul kenn ku ci ànd ngir rafetal sax lañ ko wax ne ko Mohamed Ndiaye na ñëw toog fii ci conseil municipal bi ñu jàkkaarloo moom posé ak ay question mu wax ñu lim bëgg lan la ñu xool ndax ñun lii gis nañ ci suñ bopp wala gisuñ ci suñ bopp ak jaral nañu ko wala jaraluñu ko ndax tey benn place publique bi lañ dese ci daara mën naa wax keroog man mi yokk naa ci ne leen bërki Dembo Ndiaye Macky Sall boobu premier ministre man leen bërki Dembo Ndiaye Macky Sall bi mu fi ñëwee bañ leen ko ba fii lañ ko teeru amul feneen duñ ko mën teeru dul fii tey buñ ko joxee boo lëgee fuñ jëm xanaa ci àll ba la ñuy dem fàkki te centre commercial mën naa dem ci àll ba bu dee la muy jaay am na solo nit ñi dañ ko fa fekk kon jarul ñu koy samp ci digg dëkk bi tey nag mën naa valoriser sax beneen site. kon moom kayit yi mu yor moom usage de faux donc. usage de faux la parce que conseil municipal boobu en tout cas mooy point de départ bi procès verbal d'attribution moo doon point de départ bi te procès verbal d'attribution su fekkee yor na ko ba mu yoree si faux man maa ko wax ñun bañ defaroon ñun te ñi ko mën a seede bari na am na ñoo xam ne génn nañu àdduna yàlla neen yàlla yërëm mais seeni waxaa nga ci procès verbal boobu la ñu waxoon keroog ñu ngi ci procès verbal bi donte dundatuñu ñi fi yàlla bàyyeelagum si buñ kuñ ci woo ku ne da nga wax ñun la ñu waxoon ak moom mooy Mohamed Ndiaye ñëw loolu jotu koo def wóowut am Mohamed Ndiaye gisuñu ko dégguñu ko ñu xëy rek dégg ay rumeur jaay nañ ko jaayuñu ko joxe nañ ko joxewuñ ko jusqu'au jour où Mohamed Ndiaye ñëw bëgg a samp xam naa da doon tâter le terrain ba mu dikkee ñu dàq ko mu dem boobaak léegi jaaraatu fi ba gannaaw gi am ñooñu ma lay wax noonu dikk fi laaj ma ne ma est-ce que terrain bi loo ci xam ndax kii da koo bëgg a jël Omar Ndiaye man leen bu mu ci dugg ñooñu waxat naa leen bu mu ci dugg ndax terrain bi tegul ci yoon mayewuñ ko ñu dëgër bopp. une deuxième fois man toog naa mairie invité waa Louga waa cadastre ñuy liggéey un travail de finalisation sur le plan waa cadastre keroog fi lañ yendu biñ toogee ba añ jot gisuma leen ma ne ana gars yi fu ñu dem ñu xëy na nanguñ ma wax dëgg ba yàgg may def sama enquête ba xam ne ñu nga kër Omar Ndiaye ma ne pat bàyyi leen bañ ñëw ba ñëwee ma ne j'ai dit à l'inspecteur mbaadu kii terrain bi la leen doon wooyee bu leen ci dugg de xam man taam du ma nëbbu sama dara li may def bëccëg moom laay def guddi fii yëpp jaar naa fi bi nga xamee ne affaire bi éclaté na aussi ba jeunes yi jóg magam bu góor dogale na ma ne ma waaw ndax yàlla yow xam naa ne wax katu dëgg nga ma ne ko waaw loolu de nag ma xamee woon de foofu laa nekk ba léegi mu ne ma terrain bi loo ci xam ma ne ko waxoon naa ko baaba xott tudd naa sax ki fi ñëwoon baaba xott fi ñëw te bañ koy waaj baaba xott moo fi ñëw waxoon naa ko baaba xott ne ko boo Omar Ndiaye bu mu ci dugg lu koy boole ki boppam bu mu ci dugg comme di leerul bu mu ko jaxasee ki bokkam Pape Ndiaye mi ba mu ñëwee la ma ko wax dama ne ko Omar Ndiaye li ko yàlla may na sant yàlla mu yokk te mën naa yokk feneen ma ne ko tey moom jeune daara mën na leen a may ab terrain lu ko terrain sax mën na leen ko may kon bu lii bu mu ko boolee ki bokkam na leen ko bàyyi te dem seeti feneen d'autant plus que j'ai demandé au maire man personnellement la nee naa maawo Omar Ndiaye mii su nangoo man de su ma doon yow da ngay jóg dem seeti ko ne ko na xool fu mu bëgg ci daara nga dagal ko te mu bàyyi lii ak yéen coow lu jeex wallahi azim dox naa lii. balaa ñoo génn ci coowal suuf lan nga yaakaar ne tey moom la ñu war a mën a def ba askanu daara moom seen suuf buñ koy joxe tamit mu jaar fu leer nañu. li may wax moom mënumaa wax lu passé li fi texte yi def texte yi ont été clairs mooy ñi ko yore nañu appliquer li ce que les textes disent li texte yi wax fi ñu war a jaar nañu ko fa jaarale buñ ko defee rek noppal nit ñi kon buñ tooñ askanu daara sax askanu daara n'a rien à voir parce que ñoom dañ leen a gouverner mais ñi leen gouverner nañ jël les textes nañ appliquer les textes li yoon wax nañ ko def waaw parce que yëf yi du mujj fenn. Birane Diop infirmier d'État nekk responsable politique daanaka fukki minute moo ñu dese mais local élection locale 2014 yi nga xam ni génn nañu ko en tant que responsable ci li nga xam ne wax nga ko jaar nga ko yëpp ci wàllu politique mais dañu gisoon ne ñeneen ñoo la gën a fës ci li nga xam ne lii moom mooy làng gi am na juróom-ñeenti candidat daanaka yu fi nekkoon alors lu taxawoon Birane Diop fësutoon ba wane boppam ci li nga xam ne na ko daara te wax dëgg yàlla ku ko tudd dana tudd Birane Diop. en tout cas jéem naa fës ak sama tolluwaay ak sama man-man. def naa ko ndax man dong maa fi def naa vous vous rappelez organisé naa fi meeting place publique maa ko osé def organisé naa fi caravane def naa fi ay visite de proximité yu du jeex lépp sama dooley bopp donc pour te dire que kon maa ngi ci doon dem doon naa wax aussi ci presse bi ñëpp dégg kon defe naa ne man en tant que Birane Diop ak volonté bi ma àndal volonté politique bi ma àndal li mu def joxe naa ko ak xam ba mu jeex. lu tax mën a woon a nekk candidat. waaw parce que dem naa ba je sentais que
sama candidature amul njëriñ c'est uniquement ça loolu rek la du ma jàll. non dafa ma leeroon. foo ko tegoon parce que man je n'avais que 2 conseils ñaari conseils la amoon. te pour man aussi déjà mon bilan était déjà positif. parce que stade bi ma toll actuellement je sais que je ne prétends pas être maire mënu ma ko parce que nit ki aussi da ngay xam li nga mën ak fi nga tolloo. mais même boo nekkul maire tamit xëy na amoon nga benn gis-gis ci juróom-ñeent candidats yi nga xam ne ñoo postulé wu. amoon naa ci gis-gis bien sûr. ba ma defee su ma amoon tey juróomi conseiller juróom rek laa wax su ma ko amoon damay déposer sama candidature à la mairie mais xam nga yàgg naa politique te xam naa aussi li xew. li leer ba leer mooy waa APR bu ñu jubawutit le jour J du ñu nangu mukk un opposant di ko jël te comme ñoo nekkoon majoritaire donc jarul ma yàq samay wax. c'était ça xuloo woon nañ xuloo métti amoon na ci kan moo nekk. mais n'empêche. mais loolu boobu mënoon nga ci profité yow en tant qu'opposant. n'empêche lu ñu xuloo ils ne donneront jamais leur voix à un opposant man loolu xam naa ko ñi koy def on le fait ailleurs de mais ñooñu bañ ko ñi koy def ñooñu dañoo am lu ñu gëm. mais lan moo tax nga jàpp ne xëy na ñi postulé woon ñëpp daanaka xam naa ne farloo cee kenn mais yaakaar nga ne Mawa Ndiaye moo tane. la taxoon mooy wax naa ko ñenn ñi dañoo def seen i preuve jaar nañ fi ba jàll xam nañ liñ fi jaare ñeneen ñi ci des barki dem moo Ndiaye lañ fi cëppeelu kër gu baax sax amuñ ko fi. juróom-ñeenti candidat yi. donc te nag il s'agit de gérer notre commune. donc mënuñoo rek n'importe qui ku xëy daanu si démb barki dem moo Ndiaye. boo xam ne même élection yi passé sax kenn xamul foo wote nga ñëw ñu jox la suñu dëkk bi. woon nañ tey mais ñu ñëpp Guité Ndaw xam nga ne moom fi la dëkk. déggoo li ma la wax dama ne la li ci des yaa koy wax dama ne la nee naa la am na ñoo xam ne ils ont fait leur preuve c'est-à-dire jaar nañ si ba jàll. Guité Ndaw moom jaaroon na fi waaw Guité Ndaw jaaroon na fi mais Albouri Sall xëy na moom jaaru fi woon Samba Ndiobène jaaru fi woon. waaw ñeneen ñi nee naa la kenn ku ci ne am nga place dama ne ñi ci des amuñu fi sax kër gu baax. kon daal wax dëgg yàlla bu métti moom Mawa Ndiaye moom wax dëgg yàlla kenn wartu mën a xëccoo mu ci mbir mi. parce que d'abord li tax ma wax ko mooy. parce que moom jaaroon na fi moom itam. moom laa lay wax ni mosul nekk benn responsabilité. non ça veut dire conseil la woon non. d'accord man mii sax conseiller laa woon. mais nag loolu taxul ñuy wax conseiller amul benn responsabilité lu dul wote conseil municipal joxe son avis au niveau du conseil loolu la am donc c'est pas une autorité amul benn responsabilité. d'accord donc la taxoon aussi man ma indiqué Mawa mooy que Mawa d'abord je le connais pour l'avoir longtemps côtoyé parce que yàgg nañu ànd ak moom. ànd nañu tendance bokk nañu tendance ma ak moom tendance bu métti sax xam naa jikkoom aussi bu baax je sais que ku maandu la je sais que ku tey la je sais que ku tegginu la je sais que aussi ku mën a wax ak ñëpp la ku mën a uuf ñëpp la bon nit ki nag fu mu amee ay qualité am na ay défaut bon mais man li ma intéressé ce sont ses qualités donc man ci laa sukkandiku woon ne man ñi ma fi gis ñëpp man moo ma ci doy même biñ ma laajee loolu laa leen wax. alors mais Pape Alioune Sarr ndax tey mën nañ koo daaneel ci wàllu bilan par rapport ak li mu def ba sax di wekk kenn di teg keneen. je ne pense pas que gisaguma fi bilan vraiment bu tànnee bu Pape Alioune Sarr franchement parler gisaguma ko fi. parce que Alioune Sarr dafa gouverner quand même ci contexte bu métti sax d'abord y avait pas les moyens non aucun moyen la mairie était complètement délaissée ça c'est un. Alioune Sarr moo ko fi béy non. amatul benn source bien sûr. mairie bi fi mu yokkoon tànkam fii dong la mooy daral gi ak marché bi kese yéen gis yëpp amul benn bu ci dox. ba pare xam nga gouverner ak doole boo mënti amit tant que nit ñi jàppale wuñ la tant que la population ci boppam jàppalewu la doo dem difficulté boobu la amoon. ndax li mu fi liggéey ba bàyyi ko fi mi ngi war firndeel ne amun ko tànn Pape Alioune Sarr ba fi ñu toll nii. gisuma ko fi ndax fii lu ñu fi liggéey lu ne fi lañ ko fekkoon lu ñu programme woon la ba teg centre socioculturel bii ñoom bi ñu laata ñëw fekk nañ sax ñu def ñu xam attribuer marché bi maison de justice bi moom lay wax nii nee naa la surtout nag man am na jëmmi jamono fekk annulé nañ yóbbu nañ ko feneen bu yàgg maa ci toppan kay di jooy guddeeg bëccëg. mais ban importance nga si gisoon ba bëgg koo xëcc gën pour ñu indi ko fi. mais importance bi kay lu leer la mooy que lu ñor ñu yóbbu Louga lu ñorul ñu yóbbu Louga mbaa Linguère alors que y a des choses yoo xam ne mën nañ ko régler fii sur place loolu déjà sur le plan économique lu am solo la. beneen bi ci des mooy dana tax aussi suñu mbokk yi xam dëgg lan mooy justice te buñ ko xamee ñeme ko te buñ ko ñemee defe naa ne lañ fay jëlee toujours ci ay jël dootu leen dal ndax loo xam da ngay daal di mën a xam foo ko jaar ndax bari na kuy dem justice ñu yey la fekk na ragal ko ak ñàkk koo xam a tax te yaa amoon dëgg. d'accord xëy na ñu wax ci li nga xam ne rek moom mooy d'une manière générale naka nga gisee président Macky Sall wala ñu ne APR bi ñu ñëwee ci nguur geeg léegi surtout département bu Linguère depuis 2012 ndax gis nga ne avec le ministre Aly Ngouille Ndiaye am na sopparñi yoo xam ne yaa ngi koy gis ci département bi. bon am nay quelques sopparñi yoo xam ne ku soxorul war nga ko wax mooy côté amélioration sur le plan de la distribution de l'eau ndox mi xëy na forage yi xam na ci bari yoo xam ne kam jàppale nañ leen am nay création la route bi ñuy nekk nii di defar actuellement
bien que programme la boo xam ne quand même yooyu yëpp dañ ko fay fekk waaye nag comme ci ñoom la tombé duñ leen ko añaane donc ci seen nguur la amee kenn du leen ko añaane donc loolu aussi mun nañ ko yëkkati comme vraiment ay jéego yoo xam ne def nañu ko les bourses familiales assistance bi sur le plan de la santé et tout ça. donc yaakaar nga département bi Linguère ñu ngi ko yëg ñoom. donte tuuti na sax am na ñu ko yëg. d'accord mais xëy na Pape Sarr mi nga xam ne moom nga àndoon nag le maire Pape Sarr doon na bëgg autonomie bu Daara ak Habib Sy xëy na boobu jàpp nañ ne am na yenn gàllankoor ak le ministre Aly Ngouille Ndiaye ndax yaakaar nga ne Daara tey mi ngi autonome. waaw en tout cas Daara autonomie xanaa sur le plan économique sur le plan économique Daara est autonome ku ko jàppale mu demal boppam ku ko jàppale mu dem. donc mais sur le plan administratif moom kenn mënu wax ne am na autonomie ndax ba léegi Linguère lañ dépendre. donc le problème mooy xam nga ay problème mu c'est pas moi division administrative defe naa ne dafa dul dépendre ci indi ay nit. Habib Sy ak Pape Sarr lañ doon piccoo mbaaloo Daara day def nii dañoo war a def Daara lii. defe naa la loolu du problème ñaari nit du problème population aussi dafa nekk loo xam ne évidence la war a doon. terroir boo xam ne dañ ko xool. mu mën a am autonomie sur le plan économique sur le plan démographique dafa nekk loo xam ne évidence la dañu ko war a def waruñu toog sax ba ay nit di ko xëccoo mel ni da leen a amal njariñ wala lii wala laa wala ñu di ko politiquer donc man joxuñu ma kenn te loolu ba fi Pape Sarr nekkee maire man su ma nekkoon maire ci jamono yooyu di ko kaas du Linguère laa koy waxee ji de déedéet fële au sommet te sommet ba laay joxe samay ay firnde yu leer ne Daara fi mu toll nii sur le plan démographique sur le plan économique toutes les données yu nga xam ne ku ko liir da nga xam ne Daara fi mu war a toll war na faa toll li may laaj lu Daara yooyu la foofu laay jaar man mais du ma ko xëccoog Habib Sy c'est pas Habib Sy qui waanu doole du keneen moo ñu koy jox du benn ministre moo ñu koy jox. naka gisee Aly Ngouille Ndiaye taxawaam ci département bu Linguère. bon mi ngi góorgóorlu quand même mais je pense que dafa am benn passion bu leen topp mooy que jusqu'à présent mënuñu gouverner parce que bu fekkee ne yow yàlla dafa la def nga jiitu. waruloo bu élection yi jàllee élection yi la faloon ya taxoon nga am li nga am bu jàllee dangaa war a fàtte lépp nag ànd ak ñëpp mais apartheid bi ñuy def lu xew Jolof ñoom ñu aakimoo ko rek ñoom waa APR du ma accuser kenn moom en tant que responsable moom laa koy teg moom laay accuser passion boobu moo ko sonal te xëy na peut-être y'a l'entourage mais un Birane Diop man lu ma ñàkk solo j'ai de l'expérience am na fu ma jaar am na lu ma xam aussi ci réew mi keneen noonu mais pourquoi man il ne m'implique pas quand il y a quelque chose su amee lu xew ci dëkk bi. il te prend comme un opposant donc. justement parce que je suis un opposant exemple bi may joxe mooy vacances citoyennes yi mais c'est pas seulement pour l'APR. waaw c'est pas pour l'APR. pourquoi les autres n'ont pas été informés ñun dañu xëy rek gis ay nit booy sol ay tenues ñu leen ma ne lu xew ñu leen ay vacances citoyennes ma ne waaw vacances citoyennes moom xanaa ñoom waa APR ñoo ko moom donc c'est pour toute la population. donc ak leneen fi mu ne nii luy mën di xew noonu la quand Macky Sall arrive à Doli mais ñoom ñi fi nekk responsable APR fii war nañu saisir toutes les autorités qu'ils le veuillent ou non suñ tour ex na nous sommes des autorités coutumières et politiques de cette ville là. mais ndax Samba Ndiobène moom mi ngi ciy def dara moom itam Samba Ndiobène. ñëpp a yem amul kenn ku ko ci def kenn ku ci ne da ngay jaay sa lii ngay jaay doole ngay jaay ñun fi ci la ñu fekkoon fi la ñu fekk. d'accord ñu jeexalee ak li nekk da ngay jaay maanaa loolu nag moo leen di tardel et ils ne vont pas profiter ni de l'expérience ni de l'apprentissage. d'accord ñu jeexalee kon Birane Diop ak parti bu bees bi nga xam ne bii ci nga dugg muy LDR Yeesal bu Modou Diagne Fada d'abord ñun danañ bëgg a xam waa Jolof ak diaspora bi lan moo boole Birane Diop ak Modou Diagne Fada. Modou Diagne Fada dëgg la xamoon naa ko surtout fi ma ko gën a xamee mooy en 2002 bi ma nekkee président délégation spéciale bu communauté rurale Mboula ci laa xamoon Modou Diagne Fada. parce que def na tournée Mboula man maa ko doon recevoir en tant que PCR maa ko dalal maa def discours d'ouverture ak moom à Mboula yéen donc moom ba ngoon jot on a fait donc la tournée de toute la communauté rurale. donc ci laa ko xamee approché ko bien que délai bu court la mais loolu bu ma ko jëlee yokk ko ci la ma xamoon ci moom ci biir PDS tax na vraiment mu nekk koo xam ne bu ma tàllalee loxo bien que bi may tàllal loxo fekk na man décidé woon naa pour bàyyi politique. bàyyi woon naa politique carrément ba créé sama mouvement. wala métti woon boobu. aw moon sax lu métti damaa gisutoon fu ma jëm xamul tax damaa jógee PDS. élection yi ñëw bien sûr ma bëgg fu ma dugg ma laxasoo abu risque moo tax ma dem ci moom dem naa ak moom législatif dem ak moom local donc Samir abu risque. loolu aussi la ko waraloon mooy comme ni ma la xam ne bëggoon a participer bien entendu mais li ma njëkk a dégg kii donc mooy benn bi mooy jusqu'à présent Jolof comprendre luñ ma. yow comprendre luñ la yow Birane Diop comprendre luñ ma man.
bien que ak kii la faute yow wala waa Jolof. bon peut-être d'une part am naa ci faute mun na nekk. parce que xëy na la ma waroon man manuma ko sama doole laay wéyee mais ce que la Jolof n'a pas compris mooy que ne man ngor ak honnêteté laay wéyee te it du bu ma amoon sax ay millions it bu ma koy def ci ñoom it neneen naa koy defee du lu dul nii ñu leen koy defee dama koy investir feneen foo xam ñëpp dañ gis ne def naa lii waaye du ma ko def ni ñu koy defee téye dinañ ko ba politique jot ma di ko séddale nii di jël seen buum def seen baat pour di ñoddi leen du ma ko def wala may jënd seen i conscience du ma ko def. d'accord léegi Modou Diagne Fada. bon Modou Diagne Fada donc ngor laa gis ci moom ku tabe ku bëgg nit ku am fulla ak fayda nag doon nag aussi koo xam ne fu mu fekk dëgg da koy wax na leen si duut baaraam man de loolu laa xamee loolu nag yàlla def mu doon jikko yu bari ñu bokk maag moom moo tax bi yàlla defee am suma rakk ju baax muy Mor Ndiaye Saara bëgg fas Mor Ndiaye moo ñëw ba fii sama ne ma grand man de Diagne Fada dama la booleeg moom parce que du moom laa gis sax mais ay ci am laa gis ñu dañoo bëgg responsable ma jox leen sa adresse yow laa leen indiqué donc attends-toi à ce que mu woo la keroog ba ma moo Diagne Fada wooyee Mor Ndiaye laa jëli war àndaat ak moom dem ba Dakar ma waxtaan ak Modou Diagne Fada jikkoom neex ma mu doy ma waxtaan nañu ba déggoo xamal naa ko aussi fi ma jaar yëpp ak li may bañ ànd ci lii moom ma booleeg Modou Diagne Fada. d'accord mais lu tax sa militants yi ñenn sa militants yi xëy na jàpp ne ba ngay dem yëgaloo leen ko. waaw xam nga ba may dem xaw ma ne dinaa jàppam déet xaw ma lu may fekki ba ma ñëwee aussi le temps que ma leen di informer élection référendum bi ñëw defe naa une semaine xam nga 2 semaines lañu teg référendum bi ñëw j'avais des problèmes parce que il fallait en même temps les informer de mon entrée ensuite les informer aussi du référendum mu ñaari affaire yoo xam ne lu doy waar waroon nañoo sore au moins. d'accord bon mais ba fi may wax ak yow nii nag xëy na ñu wax ko sama gannaaw mais dégguma nag benn militant bu ñëw ne ma war na woon def lii dégguma ko de xëy na nag ñu wax ko ci biti. mais Modou Diagne Fada naka nga lan nga yaakaar ne mën nga ko ci am ci département bu Linguère parce que nit ñi xamaguñ ko wala taxaw ngeen pour def dara. mais Macky Sall en 2012 lu ñu xamoon ci moom lan ban njëriñ la amaloon département Linguère Macky Sall bi muy dem am na ñoo xam ne sax nee nañ da doon panne essence àll bi ñu koy dépanner jeeg essence il n'avait rien donc booba ku koy woteel est-ce que doon nga yaakaar doon nga séentu mu defal la dara da nga doon séentu xëy na ëllëg faloo. xanaa yéen a ngi waajal tournée wala. waaw ñu ngi waajal tournée d'ailleurs depuis lors Modou Diagne Fada mi ngi def le tour du Sénégal. d'ailleurs d'ici fin décembre dinañ def la région de Louga et particulièrement le département de Linguère et Dahara. Birane Diop amoon nañu mbégte loolu dalal la ñu bàyyi nga tàggoog ñu doon déglu Ferlo FM ak Jolof Actu. di gërëm Ferlo FM di gërëm Jolof Actu di leen gërëm yéen doomu Jolof yëpp yi nga xam ne yéen a ngi yëngu ci wàllu communication. di wax rek wax ne sama bég naa lool ci li nga ma defal tey donc bien que aw moon opportunité bi donc lii soo ma ko defalee tey man dama lay gërëm di la sant bu baax di la ñaanal yàlla defal la ndam ci li nga nekk bett la ci ak xéewal goo xam ne vraiment foogoo ko woon sax. jërëjëf mbokk yi ñu koy gërëm di ko sant bu baax moom itam ci waxtaan wi nga xam ne may nañu ko ci Jolof Actu ak ci Ferlo FM Birane Diop infirmier d'état responsable politique ci parti bi di LDR Yeesal bu Modou Diagne Fada ñu koy gërëm di ko sant ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne waxtaanee na ko mbokk yéen itam ñi doon déglu Ferlo FM ak Jolof Actu ñu ngi leen di gërëm di leen sant Dame Ndiaye moo nekkoon ci kàddu gi ñu ngi leen jox dig daje beneen bés ak beneen gan jàmm ak jàmm. Demba Sambani Mokhtar Samba Demba Ali Mokhtar Seydou Boubou Niang kodo subako jonguro nange hoore Alhaji Oumar Jole Makay Madina Alhaji dogi Safa dogi Marwa